daal dina yóbbu kaamil moom tamit xam naa bu fekkee daal dinay yemb benn dañuy indil Cheikh Bara daal di koy teewlu bala ñuy dikk ci commentaire bi ci nu gën a yaatoo. te alxuraan listixaar bu mag mbooleem mbiram yëpp paas bii moo ko wax li ci jëkk mooy jigéen moo toog fii di ministre wax ko wax ju wóor mu taxaw di ko weddi tijji paas bi yam ci sóoratu Mariama mooy Mariama mu sell kon li mu doon wax lépp du dëgg li ko jigéen ci wax mooy dëgg waaye gis ngeen saar lii mooy sóoratu Taaha dinaa ci ñëw li may njëkk a wax mooy prison la jóge ànd ak carte pénitentiaire yi ñëw paas bi da ko wax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda ku nekk ci yéen bés dina ñëw ñu jiital la yow képp nga ànd ak garde yàlla yi ñu ñëw taxawal la ci pénc bi nga leer kon monsieur Farba aaya boobu li tax nga dal yàlla yow lay wax dellu ne ko inna allazina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan fa innamaa yassarnaahu bi lisaanika litubassira bihi l-muttaqiin ne ko ñi nga xam ne ragal nañ yàlla tey def lu baax yàlla def na ci ñoom ñeewantal boo xam ne bu ñuy wax bu ñu waat waaye nit ñi gëm yàlla danañ leen gëm loolu moom itam na ko yóbbaale yàlla moom lay waxal waaye waxaat ko lu garaaw ne ko wa kam ahlaknaa min qablihim wa kam ahlaknaa qablahum min qaryatin hal tuhisu minkum min ahadin aw tasma'u lahum rikzan yéen génération bii jàll ñaata ci yéen ñoo alko mooy yéen régime bi passé ñaata ci yéen a alko dégg nga ne ko hal tuhisu minkum min ahadin est-ce que sax kenn ci yéen ñu ngi existé wala est-ce que yéen a ngi déggante alxuraan te farbaati bi pass bi kenn ci juróom daal ne ko nag Taaha maa anzalnaa alayka alxuraan li tasxaa ilaa taskiratan liman yaxsaa téere yàlla bii dañ koo wàccee ngir bañ nit ñi al waaye du pour manipuler waaye nag ñi ragal yàlla ñoom heure boo ko tijjee rek danañ ci am luñ fàttali waaye ku taxawoon fii ne jël nga ñëwaat taxaw fii naan génnee alxuraan naan musumaa jël ñi ragal yàlla dinañ fàttali ko ne bew baaxul bu des nag li gën a nekk li gën a yéeme mooy yàlla dafa wax summi mbalaanu kiir laay ci alxuraan yàlla dafa summi alxuraan day yëngal seytaan yi buñ ko tudd rek seytaan yi yàlla dafa yonent yàlla Muusaa alayhi salaam bi ko yàlla yónnee def ko muy yonant waaye teewu def ko ne faxlax naxalayka innaka bil waadil muqaddas summil sa ñaari dàll yi donte yonantu nga waaye summil sa ñaari dàll yi ndax dañoo jublu ci processus bu sell waa démb ñaareelu yoon lañ doon summi mbalaanu kiirlaayu Farba ñaareelu yoon lañ doon summi mbalaanu kiirlaayu Farba te loolu yàlla benn yoon la ko wax ci alxuraan Farba ñëw tijji yem ci loolu kon jàpp naa ne alxuraan du fawu gaay dégg nga alxuraan waxaat na wa yaxlifuuna alal kasib wa hum ya'lamuun dañuy waat ay fen te ñoom xam nañ liñ def kon nag yaakaar naa ne sëñ Farba yaa ubbi alxuraan wax ak yow boo liggéey boo ubbeeti alxuraan na nga xam ne alxuraan li nga def rek la lay wax waaw yow mën ngaa ñëw di nëbbu waaye alxuraan moom li nga def lay wax monsieur le. ok jaajëfal nañ la benn am na solo macha allah voilà Kébé ñoo ko déggandoo kii di Cheikh Bara ni kii démb maa ngi ko wax tout à l'heure Farba Ngom moom tamit nekk député maire bu Agnam ni ki démb lañ doon gindi li nga xamante ni moo di mbarlaayum kirlaayum ni ki démb foofa ci assemblée nationale gannaaw loolu nag lu toll ci 108 députés daat nañuy ànd ci lile gannaaw loolu nag daat nañ koy gindi waaye itam kaddu ya nga xamante ni jot na faa jóg moom mi di Farba daal di weddi mbooleem teg boo xamante tegoon nañ ko ci kawam charge ñeel li nga xamante ni moo di 125 milliards ak la ci aju xëy na mën nañ ne mbirum téléphone moom daawut cee àddu comme na nga xamante noonu lañ ki doon xaare waaye kii di Cheikh Bara ni ki tey moom daa dikk daal di weddi lépp moom nee na li ko jigéen ki daal wax la gëm te ca la waat tamit moom mii di Cheikh Bara. waaw gis nga man nag affaire Pape Birame bi xam naa ni xaw na maa jàpp gis nga man mbirum Farba sëñ bi wax dëgg yàlla Farba man yàpp nit ñi dong nga tax
Cheikh Bara xëy na moom li muy wax moom am na fu mu ko teg ku sourcé wu la ku nangam ak nangam la mais man. damay resté ci mbirum gis nga Farba Ngom tey man dama jàpp ni xamul luñ ko déey ak gan ñeme yàlla la am parce que yow sa vaari barki démb yaa ngi fi leer nañ. nga génnee fii yore kaamil di waat naan ñu dërëmu trésor rek jëluma état bi alaaji te yow nga ni jël naa diw jël na bu ma rusul woon diw ki ko jox moo wax turam diw moo ko jox. yooyu yëpp gars yi vaar nañ ko mu leer nañ pour man Cheikh Bara dafa baax sax xam nga Cheikh Bara Ndiaye moom genre Farba gi dafa aay ci ñoom du leen may dara du leen may dara mais tey Farba Ngom pour man vraiment dafa yëpp nit ñi dafa yëpp les Sénégalais yi. loolu rek laa ko mën a jàppe léegi nag comme que yëkkati nañ mbalaanu kiir laayam dèjà man bëggoon naa xam un député ñaata mbalaanu kiir laay lay am ñaata immunité lay am parce que si bi yëkkati bu beneen dikkaate ñun nañ yëkkatiwaat war nañu wax ñaata immunité lay am parce que bu ñu ko xasee yëkkati war dëgg yàlla waroon naa mën a yomb waroon naa mën a jeex mais da nga yëkkati dikk ñu yëkkatiwaat mais dans tous les cas dans cette affaire là man dama jàpp ni comme que yëkkati nañ balaa kiir laayam dégg nañ madame la ministre li nga xam ne wax na ko ci pour man dinañu ubbi ay enquêtes yu transparentes yoo xamante ni dinañu mën a permettre à ce que ñu xam exactement li am ci yëf yi li xew ci yëf yi rawatina mbirum ñaari téléphone portable yooyu noonu c'est extrêmement important. mbirum ñaari téléphone portable pour man tey Sénégalais yi dañu soxla xam exactement li nga xam ne moo ci am kantaa nag ay. yore kaamil di waat ak dinaan dugg na fii génne fii pour man wax dëgg yàlla nit ki li muy waat moom la engagé mais moo la gën a xam ni devant les enquêteurs te man waa APR nag wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg a yeb ak kaamil Aliou Sall moo fi njëkk a génnee kaamil teg ci loxoom bi si mu naan day waat ñoom mën nañ ko ci tëb rek sañ bi génnee kaamil naan da ngay waat mais Ousmane Sonko ñaata yoon lañ ko fi tuumaal loo xam ne Sénégalais yëpp wala li ëpp ci Sénégalais yi xamoon nañ ni li du dëgg gëmoon itam ñi lii du dëgg te mosuñu ko gis mu génnee kaamil naan dafay waat waaye yow ñii mbirum lacc ñu dem génnee kaamilub alxuraan fi bi kaamil na mu doy. alaaji benn arafu alxuraan benn araf moo gën a yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën lu yàlla bind benn arafu alxuraan moo gën a yonent bi alaaji loolu ku yitee kaamil bi di ci def lañ cay def. war naa nekk loo xam alaaji lañ cay def war naa nekk lu ñor lu doon farata. mais ci ay caaxaan képp loo xam ne yow mi wax xam nga ne ñii nga jàkkaar lool di wax xam na ni yow ci ay caaxaan képp nga ne. alaaji yow sala dañ ni moo gën lépp lu yàlla bind lépp luy mbindeef mais alxuraan du mbindeef dañ ni am na boroom xam-xam yoo xam ne melo la ci melo yi maanaam suñ borom yi kon lu mel noonu ak ni ñu ko waggare ak fi ko maanaam ñu baax ñi teg. loolu tey boo demee ba di ko yëkkati pour man képp ku koy yàpp mbirum lacc nga génnee ko teg rek da nga xamul lan mooy alxuraan mais boo ko xamoon alaaji des fois nit mën nañ laa tuumal dara sax mu wóor na ni lii du dëgg nga mën a génnee kaamil alxuraan pour waat waggar kaamil bi tax nga jël ko teganele wakkiirlu ci yàlla mais waa APR nag ñoom ñooy des gens yoo xamante ni si ni ñoom fu ñu tourné mbirum la ci tourné jël kaamil bi naan dañuy waat di jéem a justifié wu ci loo xamante ni si nii yow mi justifié wu yaa taxawoon wax carrément que ni nu mu tuddati yow yaa sàcc yow yaa jël tey nga dikk bëgg a taxaw fii naan ñu maanaam da ngay génne kaamil di waat ak ñoom seen pour man loolu vraiment c'est du comédie ak ay diversion yoo xamante ni si ni ñoom xam na ni ça ne passera pas Alaaji. merci xam naa dañuy dem ci beneen point foofu lañ koy ngay jeexale ci ab vidéo boo xamante ni mu ngi circulé ci réseau yi xewewoon foofa ca Pikine Guédiawaye ci mën nañ ne école boobu la daal di amee académie Pikine Guédiawaye ñuy séddale ay 5000 ci biir li nga xamante ni moo di classe bi. waaye tam waral kii di ministre de l'éducation nationale daal di ci addu amal ci ab communiqué di daal di xam ne ki doon def loolu amu ci benn autorisation boo xamante ni daal waral na mu daal di mën a séddale ay xaalis ci biir classe yi xam naa benn dañuy daal